الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. bës cloche de notification bi amee vidéo noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli di sëlmal ci ab yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan sunu borom tabaraka wa taala bi asmaihi alxusna wa sifatihi alulya an yajcalana min ibadihi alsalihin. إن مما يفرح القلب ويثلج الصدر أن يعرف العبد أن له ربا هو الفتاح. bokk na ci mbir yi nga xam ne dafay seral xol ku gëm yàlla di ko kontaan loo mooy saa mu fàttaliku ne am na buur bu màgg bu ko moom boo xam ni kooku mooy alfattaax. walfattaaxu min asmaai illahi alxusna qaala taala walillahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. mbokk jullit yi xam ngeen ni yaakaar bokk na ci li ëpp solo ci dundu doomu aadama fii ci àdduna ak ci àllaaxira ndax ku ngeen gis muy dem fam jëm am na lu mu fa yaakaar, ku ngeen gis muy liggéey weer dee am na lu mu yaakaar, ku ngeen gis muy jaamu suñu borom su faatoo am na lu mu yaakaar. yaakaar jooju doomu aadama di yaakaar daf koy dolliwaat jom ak góorgóorlu ci lépp lu muy def. aji gëm yàlla ji jamono bi mu taxawee di jaamu suñu borom wala jamono bi mu yëkkatee ay loxoom di ko ñaan xelam daj ni man kat ki may jaamu di ko ñaan kooku huwal fattaax muy ubbeekat bi muy suñu borom. muy tur wu foor te sell bokk ci asmaullahi alxusna te suñu borom tabaraka wa taala nee na walillahi al asmaau alxusna fad'uuhu biha ca suratul araf. suñu borom yàlla day am na tur yu sell te foor te kawe yoo xam ni kenn jiituwu ko ci te kenn du ko ci fekk te moom rek moo ko yeyoo te tur woo ci gis aw melokaan la àndal wu sell. suñu borom mu ne bu ngeen dee ñaan yàlla jaflu leen ca ngeen ñaan. gaa yi nga xamante ni ñoom kat dañuy weddi ay turam ak di ko diingat suñu borom mu ne mbugal mu metti ñu ngi leen di xaar. alfattaax aw tur la ci juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yi ñu xam di turu suñu borom. tur la yu màgg mbokk jullit yi. alfattaax mooy kiy ubbee ci lan ci lépp loo gis ak ubbeeku am ca jëm ci doomu aadama ji rek wala ak ubbeeku jëm am ca jëm ci keneen ci mbindeef yi ki ko defal kooku mooy alfattaax kooku mooy suñu borom. jërut xam-xam bu sori waaye xel mu yaa rek rek dani ba àdduna sosoo ba tey ñi fi yàlla mës a ubbil ñëpp ku sa ubbeeku jot nga ubbeeku ku sa dem jot nga dem ba ko fi te ay nit yu bari dund lu mel noonu te fekkante wuñ fi firndee ngoog bu lay wan ni kon am na loxo lu ne ca gannaaw lu ñu tuddee yadul qudra nga xamante ni kooku kat mooy def yëf yi. ndax bu du woon loolu dañ naan kon ku ko fi def kooku kon war naa gudd fan kooku war naa am kàttan kooku war naa bari le de waaye ki koy def kenn ki la muy sunu borom di cappaaculi subhanahu wa taala. alfattaax mooy kiy ubbee muy sunu borom. ubbee gi borom xam-xam yi dañuy wax ni alfattaax ñaari xeeti anam la am. bi jëkk mooy alfattaax mooy kiy ubbee ak di àtte ak di leeral diggante dëgg ak safaan ba. loolu ay aaya firndeel na ko te it noonu la demee.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين la yent yàlla bu baax ba doon wax naan yow suñu borom yàlla na nga def ak ubbee gu leer nañ ba dëgg feeñ te fare kaw neen feeñ te fare suuf ba nit ñi xàmmee leen ba ñu xam ne dëgg rekk jara topp nga def ko sama digganteeg sama nit mu di àtte ndax yow kat yaay ubbeekat bu mag bi lu aaya jooju ak aaya yi mel ni moom te nekk ci alquran yooyu day war ni ak ubbee la bu suñu borom di def ci diggante ñi gëm ak ñi nga xam ne ñoo gëmut wala diggante ñi baax ak ñi baaxut moo tax ñaan gu am solo ngoog nag ñaan googu bokk na ci ad'iyatu anbiya illahi salihin mooy nit ki fu mu mën a nekk di fa dund diineem yëf yi leeru wala boog métti na wala tumuranke ñëw na bokk ca la muy ñaan mooy sunu borom tabaraka wa taala def li nga xam ne mooy ak ubbee ba yëf yi leer te loolu sunu borom yàgg na ko def fii ci àdduna beneen xeetu anam gi ci ak ubbee nag mooy ubbee gi ñu xam ñun nga xam ne boo nee alfattaaxu mooy ubbee rek ñun suñu xel yëpp bu njëkk bi moom bëriwut luñ koy faral di xalaat waaye ñun bi ñuy faral di xalaat mooy ubbeeku gi ñu xam ubbeeku ci xam-xam ubbeeku ci wërsëg ubbeeku ci doole da ngay dégg sax ñu ne diw de léegi moom soppeeku noonu daa amuk ubbeeku gis nga kon sunu borom tabaraka wa taala huwa alfattaax ma yaftaxi allahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsiku fala mursila laha gis nga laay jooy ci tàmbali suratu Faatir borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ni ubbee yi nga xam ne sunu borom daf koy ubbil nit ñi ci bunti yërmande kenn mënu ko tëj allahu akbar wallahi wax na dëgg borom bi tabaraka wa taala saa bu nammee def ay ubbee ci nit ki xam-xam ba la sunu borom nar a yokk mu ubbeeku wërsëg wa moo nar a ubbeeku liggéey ba moo nar a ubbeeku ndomba tànk yaa nar a ubbeeku xel maa nar gis ngeen gone gu jàng sax da ngay dégg ñu ni di ñu naqaree woonam xel waaye léegi ubbeeku na am na ubbeeku gis nga yàlla mu ne ak ubbeeku ku mu ko xës ba defal kenn mënu koo fanqaat kenn mënta fexe ba ubbeeku bi da am wa maa yumsik waaye gis nga suñu borom lu mu tëj fala mursila la kenn mënu koo yabal ba mu dem gis nga suñu borom xësee tëj xel mi kenn mënta fexe ba xel mi neex kii sa lu dul kii sa ci yem gis nga suñu borom bu xësee tëj wërsëg bi kenn mënu koo tijji même bu àdduna yëpp dajoon pour bëgg laa dimbali gis nga suñu borom tabaraka wa taala bu xësee tëj bunti xéewal yi kenn mënta fexe ba nga teddati ci àdduna kon laaya jooju jeneen aaya la joo xam day wane ni kon ak ubbeeku borom bi tabaraka wa taala moo koy def mbokk jullit yi kenn ku yëg ni nag kon am nan buur bu tudd alfattaax nga xam ni yaftaxul umuur mbir yëpp moo koy tijji moom suñu borom est-ce que du jaadu nga gaaw dem làqatu ci kooku ñu tuddee alfattaax nga xam ni moom day moo la waxoon ca laaya jooju suratul Aaraaf ni am naa ay tur yu sell ñaan ma ci ma may la laa biir la de te baax moom suñu borom tabaraka wa taala moo tax bokk na ci niñ koy ñaanee tur yi nga xam ni wàcce nga ko ci sa téere bi wala nga xamal ko sa yonent wala nga xamal ko kenn ci sa jaam yi te man xaw ma ko wala boog tur la woo xamante ni yaa ko jagoo xam-xam ba kenn xamu ko yépp jaflu naa ci di la ñaan yow suñu borom foofu moom dajal nga matal nga gis nga yonent bi saa sallam ba ko yàlla dafa leen ubbeeku raw na ñëpp inna fataxna laka fatxan mubina liyagfiraka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima borom bi tabaraka wa taala mu ni inna fataxna laka fatxan mubina man yàlla de ubbil naa la ubbi gu fës te leer ubbi ko nga ca jiitu mooy jéggal la say bàkkaar yëpp ji ubbi rëy na de bàkkaar ya jiitu ak ya mujj borom bi tabaraka wa taala mottali xéewal yi nga xam ne moom la digoon te gindi la teg la ci aw yoon wu jub te it defal la ndimbal
lu matale lu kawe lu tedd gis nga ubbee googu boo seetloo da nga xam ne yow am nga ci aajo bu baax a baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni ko fooroon la doon ñu muy tëggee ay ñaan ndax kenn talaay ak say aajo fa mu toll kenn talaay ñu muy tëggee ay ñaanam yaakaar naa yéen ñëpp yéen koy ñaan waaye bàyyiwuñ ko xel sax léeg-léeg nit da ngay def ak ñaan di ko sa biir ak dund yaa ngi baamu ñaan gi waaye defoo ci taxaw seetlu moom laa doon wax mbokk yi ci allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatik ñaan la boo xam ne ñu ngi koy faral di ñaan waaye bàyyiwuñ ci xel yow suñu borom yàlla nag ma dimbali ci ma mën di la tudd di la fàttali wa shukrika ma di la mën a sant wa husni ibadatik ma di rafetal ni ma lay jaamoo yow bu fekkee foo toll yaa ngi tudd suñu borom na mu waree yow bu fekkente ni yaa ngi sant suñu borom na mu waree yow bu fekkee ni nga koy jaamoo yaa ngi koy rafetal yow moom foo tëdd bu nga ne la te nga xam ne di nga texe waaye bis bu ne ñu ngi koy julli di ko baam waaye duñ ci bàyyi xel ñaata yoon ngay dugg ci jàkk bis bi xanaa al aqal di nga dugg juróomi yoon ci bis booy dugg looy ñaan allahumma iftax lii ngay wax abwaaba rahmati allahumma yow suñu borom iftax lii mu jóge ci alfattaax yàlla nag ma ubbil abwaaba rahmati sa bunti yërmande yi moo suñu borom bu la ubbilee ay bunti yërmande ba nga di ci pëyëx tàbbi est-ce que di nga soxlaati leneen ci àdduna déedéet yow yàlla di suma borom iftax lii yàlla nag ma ubbil abwaaba rahmati yàlla nag ma ubbil bunti yërmande yi kon bu la ko suñu borom nangulee bi nga dàppaare ci ràkka ya ngay kàbbaar ba keroog ngay génn ba keroog la nga fay def lépp yërmande gi sa mbërtal ci sa kaw ba ngay génn nga nekk allahumma inni as'aluka min fadlik maa ngi lay ñaan ci say ngëneel yow suñu borom nga defal ma ci ndax wallahu dhul fadlil azim kon ñaan gu rëy ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci ubbee yi suñu borom defal nit ki mooy inna allaha ida arada bi abdin xayran asalahu yàlla saa bu nammee ci nit ki aw yiw da koy defalu ubbi taxañ ak dundam saxaaba yi ne ko waaw wa maa asalahu ya rasulallah baatab asalahu moom lu muy tekki mooy sunu borom da mu ni mooy sunu borom da koy defal ak ubbee ci jeexintam dundam taxañ ak dundam mu jeexee ci lu baax mu dee tàbbi àjjana yàlla na sunu borom defal loolu mooy nit ki day dund ba nga xam ne la des ci aw fanam bareetut moo xam nar na ko guddale moo xam nar na koo gàttale mu ne sunu borom daal di koy ubbeel ay ubbi yu rëy nag yu yaatu taxañ ak dundam léegi sax nga dégg ñu naan diw moom diw doom yàggu fi ci àdduna diw daa gàtt fan fekk déedéet borom bee taxañee dund gi noonu ngir mu jeexalee ko ay mbir yu baax ngir dajee ko sunu borom yaakaar naa dégg ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca àllaaxira ba yëf ya tàngee ba tàng mu ni fa yaftaxu llahu lii yàlla defal ma ay ubbee bi mahamida ci ay xeeti cant ki bàkk yu may bàkk sama borom yoo xamante nii nee na jamono jii may wax nii fi mu koy waxee mu ni teewlu ma ko maanaam la mu war a wax foofu xam nga yéen yu bare bari ak seegul waaye nettali na ko waaye nee na ubbee ñi ko suñu borom bi defal ba mu mën a bàkk suñu borom bàkk goo xam ne kenn mës a gis gu ni mel nee na loolu fi mu nii sax teewlu ma ko waaye suñu borom moo ma koy defal mu bàkk ca yàlla subhanahu wa taala tañ ko ca tagg ko ca ba sujootal ko suñu borom ni ko siggil ñaanal ma may la muslul ma musal la xitalikul ma xitil la na sa xel dal wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda tey lañ lay jox ba ngay doy na mbokk jullit yi kon aw turangoo ci turu sunu borom yi wu ñuy wax alfattaax nga xam ne mooy aji ubbee ji bokk na ci min fiqhi al ad'iya mooy nit ki di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci ay turam walillahi al asmaa'u al husna fad'uuhu biha yàlla am na tur yu sell te fort ñaan leen ko ci tur yooyu allahumma nga ne yow sunu borom inni man sa jaam bu doya bi as'aluka maa ngi lay ñaan bismika alfattaax ci sa tur wii di alfattaax maa ngi la ciy ñaan an taftaxa bayni wa bayna qawmi bilxaq wa anta xayrul fatihin ak ñaana ngo allahuma yow sunu borom inni as'aluka maa ngi lay ñaan bismika alfattaax an taftaxa li abwaab alxayraat yow yàlla maa ngi lay ñaan ci sa tur wii di alfattaax yàlla nag ma ubbil buntu yiw yi allahuma yow sunu borom inni as'aluka maa ngi lay ñaan bismika alfattaax yow ci sa tur wii di alfattaax an taftaxa li abwaaba rizqi sa bunti wërsëg yi nga ubbil ma ko kadalika ci xeet yi nga xam ni bari na lool nit ki mën na caa ñaan bismihil fattaax
te noonu la ñuy ñaanee suñu borom nag waaye nag ki nga xamante ni tey yaa fattaaxu yaa fattaaxu yaa fattaaxu yaa fattaaxu yaa fattaaxu yaa fattaaxu di wax di dem léegi loolu waxuma la saraan waaye aqlan rek sa xel da ko nanguwul ay bàyyi diw ay bàyyi diw ay bàyyi diw bu yàggee rek da ngay bëgg a soof nag parce que da ngay wax fu la mbaa nga jóg fi ay bàyyi diw mu ni naam wax ko la nga koy doyee waaye nag topp tur yi di ko baamtoo ko baamtuwaat yonent bi yàlla yónni woon ci ñun de daawut ñaanee noonu sallallahu alayhi wa sallam moo tax rabbana aftax bayni wa baynahum fatha defe naa loolu aaya la rabbana aftax bayni wa baynahum fatha wa najjina wa man ma'a min al muminin loolu tamit ci ñaan la bokk yow suñu borom sama digganteeg ñii ma séqal yëf yii sama digganteeg saaw xeet sama digganteeg saay nit sama digganteeg saay bokk yàlla nag ma ci defal ak ubbee wa najjina wa man ma'a min al muminin yàlla nag ma musulmaan ñi ma àndal kon façon yii yëpp ay xeeti ñaanin la yoo xam ni doomu aadama bi tey bu demoon ba aajowoo ñaan mu jàpp ba sell julli ñaar raak comme ni ko al allaamatu ibnul qayyim waxee jiitu na moos boo amee looy saraxe nga saraxe ko ci jëm suñu borom di tax te bu mu nekk saraxem comme saraxeb Sénégal di ko tënk ci ay nii laa koy defee bis sàngam laa koy def ak ñetti nangam laay saraxe déedéet waaye nga jéggalu say bàkkaar ba noppi nga julli ñaari rakk tàllal say loxo bàkk yàlla kañ ko jéggalu say bàkkaar julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam taamu turam yu sell yi nga bàkk ko ci ñaan ci mu ni doomu aadama mës ko ñaanee nii boromam lu dul yàlla da koy nangu subhanahu wa taala parce que ci yoon nga jaar te xam ngeen ni nag man salaka tariqa wasal yoonu moom ku ci jaar rek fa nga jëm da nga àgg ku jaar ci ñàll wi nag doo yegg kon mbokk jullit yi aw turam yi woo xam ni saa boo yëgee ni am nga buur bu ñu tuddee alfattaax koo fi gis xam-xam bi bari ba mu yéem la ba nga naan lii ndax xaj na ci bopp ki ko defal huwa alfattaax kese te beralu ko loxo parce que moom defut lu tax ñu may ko koo fi seen wërsëg wa yaa ba nga yéemu ko kooku ki ko ubbil kooku huwa alfattaax mooy suñu borom koo fi seen mu am ay ndombay tànk koo fi seen mu am la jaaxal ci adduna ba nga bëgg ko xamal ni ki ko jox huwa alfattaax te it nag suñu borom mu ni wasalullaha min fadli ñaan leen yàlla ci ay gëneelam ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب ما اكتسبوا وللنساء نصيب ما اكتسبنا من واسألوا الله من فضله بقنا ci ñaan sax allahumma yow sul borom inni as'aluka min fadlik te loolu sax xam ngeen ni dana ñëw insha allah borom bi tabaraka wa taala nga xam mooy ay borom ngëneel ak nan lañ koy ñaanee ci ay ngëneelam kon nu ngi soññ suñu bopp di soññ mbokk yi ñu xam ni bokk na ci gën a gaaw nit ki jatlu ci tinu ci am aajo ci ñaan suñu borom ci soxla sa lu mën a doon mooy mu tàmm aw tur ci turu suñu borom bi rawatina nag bu nekkee tur wu méngoog la ngay wax nga ñaan borom bi tabaraka wa taala defal la ko noo ngi ñaan suñu borom bi asmaihi alxusna wa sifatihi al ulya an yaj'alna min almaqbulin ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم نسأله سبحانه وتعالى باسمه الفتاح أن يفتح بيننا وبين قومنا بالحق وهو خير الفاتحين ونسأله سبحانه وتعالى أن يفتح لنا أبواب رزقه ونسأله سبحانه وتعالى أن يفتح لنا أبواب العلم والفضل ونسأله سبحانه وتعالى أن ينصرنا على القوم الكافرين وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين